képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. kaso yi metti na kaso yi ña fa nekk dañ leen a jàppe comme ay jaam te duñu ay jaam dañ leen a war a atte ñun war a jàpp ñu jàpp tëj leen ñun war a bàyyi ñu bàyyi leen gis naa ci kaso yi loo xamante ni musuma jàpp ne am na Sénégal yenn torture yoo xamante ni yu jaarawul la jël benn nit def ñaar téeméer nit loolu jaarawul man mii di wax ak nit bi ma nekkoon téeméer ñoo fa nekk am na ñoo xam juróom benn at tëj na leen ci kaso bi kenn attewu leen loolu dafa metti am na ñoo xamante ni tëj na leen juróomi at kenn attewu leen loolu dafa metti dana def ba nga xamante ni procureur de la République dootu am sañ-sañu def mandat de dépôt te jaaree ko ci justice bi ndax doole ji ñu ko doon dafa bari dañu fexe ba nga xamante ni léegi loi bi nga xamante mooy instruction bi nga xam ne amul ab daan ko wutal délai boo xamante ñetti at lay diire nga xam ne buñ si àggee képp ku ñu attuwutoon dana la bàyyi. prison bi dafa metti man jël naa engagement dinaa nekk seen avocat dinaa jël fanweeri avocat après élection yi pour ñu génne prison yi bu nekk yàlla. ñaareel bi mooy Macky Sall dafa mës a dugg kaso moo tax ku jóg. pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.